Rijal TV Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV seen bi tasaare ak di yaatal lu baax. jërëjëf ndax Mame Rijal day bi mu fi jógee bu du doon baatin bu ci sëriñ bi dugg doon dana doy kiimaan lool ndax leeram yii mu fi bàyyi boobu ay tur tànk lañ waaye mbirum sëriñ bi amul tànk ginnaaw waxoon na ko kon Rijal léegi dama dégg ci biir si kër si ñu tudd ci sëriñ Cheikh Anta Lañ nekkoon taawu Mame Rijal boobu la ma fa ma yóbbu rek mooy yëf yi day kon delloo nañ ko ca borom sëriñ Cheikh Anta Lañ sëriñ Cheikh Fatim sëriñ Amdi Seck Rijal sëriñ Cheikh Modou Massamba sëriñ Cheikh Fental Murid Sadikh ñooñu ñooy modèle yi sëriñ Rijal ñooñu ñooy modèle yi kon ñi nga xam ni ñun dañoo féetewoo ak sëñ Rijal nañu bàyyi xel ñooñu gëstu seeni doxin ak seeni waxin ak seen lépp ñu jéem a jaar ca loola bu ñu xel mu rëy walla ñaaw njort di bët suñuy mbir bay génn si li ñu ëmboon ñoom ci yoon wi fa may waxe ñu bari xam nañ ko ñooy modèle yoon wi kon képp koo xam ni kër yooyu sa yaakaar foofu la kenn la ci na nga xool borom kër ga na mu doon doxe ci Mame Rijal nga doxe ko ci moom waaw jamono daa tëradi dafa tëradi lool ca liy yàq bari lool ca bis bi set li nga bis bi set li la yàqal da ngay jàkkaar la moom jàpp ne da lay defar fekk ak yàq rek lay doon ci yow nit daal boo amut référence amut royukaay mën naa gëlëm wala mu war a dem penk jaar soow waaye comme am nga référence yaa ngi nii ñoom ñooy seen royukaay front bi kër gi na Mame Rijal nekkoon dara mësuñ ko sens lu toll ni virgule mësuñ ko sens ci seen doxin ñun nag ñu jël suñu lépp jox leen ba pare am ay xel yaar déedéet waaw li ne ci kaas bi sudul li ne ci baraada bi li ne ci kaas bi sudul dëgg lu ne ci baraada bi du dëgg ndax li ne ci kaas yi ci baraada bi la jógee lépp Sëriñ Tuubaa la kàddu yooyu rek laa amoon lu ma ciy teg balaa am Rijal ngay yëkkat di wax jërëjëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسويتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي jërëjëf Sëriñ Tuuba jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall jaaraama si Rijaalullahi bokk julli bokk taalibe bi am na Rijal ba mu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu leen baal wax leen baal ak te ñaan yàlla suñu borom yàlla boole dëkk di jiital ci ñoo woo Cheikh Sadou Fadel sax moom mu taxa di ñaan ndàkk bu yàlla fépp ba lu bëgg mu am ko ci noonu ko amee suñu ñaan ci biir ñaanam di ko ñaan si am ni Modou Mbenda Fall fi nekkal maam Cheikh Ibrahima waaye di ko ñaan Cheikh Samba ak Mouhamed borom Ahibahil Khadim sëriñ Cheikh Rijal waaye di ko ñaanal Cheikh Rijal Seck gëm Bamba Cheikh am na Seck Rijal te xalifa Mame Rijal kaw suuf di ñaan bisu Mame Rijal bi ci jëkkale fi ñi ma wax loo sëriñ Cheikh Fatou mi seen jëriñ seen saam ak seen jaxam yi leeral organisation communication bi yëpp di ko soy noonu la ñu bëggoon Cheikh Rijal te dara ëmb ko ci ndax lépp lu ñu jàkkaarloo moom te ñu ko àndal moom ñu ko tàmbalee ci si daara maanaam yàlla ñu ko àggale ci alhamdulilah rabbil alamin ca tàmbali ba fii ñu toll décembre ba léegi
mbooleem waxtaan nga ci sang rek ba tey bis bii mu tombeel sax bu soxna jaare bi gis nga ni ko gaa yi def dem nañ dundal ko ba teew ànd ak soxna Mbaye Ndao waa Kër la Seck bi jaare teew ñu dundal si fi ndawal kon ñoo ngi ñaan bis bi ku fi teew loo fi laaj sa aada yàlla fay ñu barke borom bis bi jaaru day te bis bi yàlla na jaare li ñu fi jàng ci kàddu dañ ko waxal léegi suñu mbéy mi ñu ne mbéy daal ci kër jaar ñaar fukki kàddu ak juróom-ñett 100 000 la tàmbaloo jàngal na ko borom 28 yi ñetti numéro daay ñu ñaari bis rek sëñ Cheikh Omar fi xamari jaaw bii gën présenté wu léegi te teew bi nekk ñu ñax yooyu ak poste de pastor bi ànd ko moo digal seen jëri ak seen mbàkk bi doon wax léegi ak jël seqal benn yoon yëpp xëy na ñu def yëpp ànd na ñoom jàng kaamil boole ci addiyee maam Rijaal soo toolam nag bii moom daa si Rijaal day jox ma 54 si bi 28 tufatu 21 wakaana xaqan salaatu ala nabi bi suñu biir fukki junne juróom-ñett noonu la ko soxna Soxna Rijaal doon seen andi seen Rijaal bi seen maam Rijaal jàngi moom tam fukki junne ñëwoon soxna ñaar peut bi suñu biir salaatu ala nabi ñu ma sëqalee jotaay yi groupe tëral yi ngeen ko wax ci salaatu ala nabi fukki junne ak juróom istighfar fukki junne ak juróom basmala fukki junne ak juróom laa ilaaha illallaah fukki junne ak juróom ixlaas fukki junne ak juróom suñu Soxna Rijaal yi juróom-ñaari wakaana xaqan jàng na ko moom itam ak xasida yi bàyyi ñu wax leen ak yeneen mbir yoo xam ne Cheikh Fanta ak ñeneen ñu seqal bu jaay yëpp rek ndax am nañu sax suñu jot jot waaye li ci dugal mooy ñu bari rek bari na lool yooyu ñëpp xam nañ ci yàlla na ci yàlla suñu borom jël suñu sañ bi Cheikh Rijaal gën baax juróom faral juróom kii ndax moo ñu wax fii ne ko ñu jëmu réer yaay sekk bi te doon bu ko jëmu réer gàcce galaa sekk doon bu jëmu réer bis bu nekk dafa jaare ni ñu ko wax rek sëñ bi moo ko sàkku ne baat bi ku ñu wax rek nga di jaare bisu maam Rijaal la 28 janvier Fatou yàqul julli jëmba sàkku lool pour moom mu ànd ci liggéeyam liggéey Sëñ Tuubaa addi dat bi taarix boo doon ci boppam bisu dimanche lañ ko seeraloon jëli moo war daal turu jàll ji tey jii ñu ñett ci dimanche fii ci benn sekk na ko ba mu jógee Kajoor fu mu dem ci ku tedd ka ba mu ànd ak moom xomaat sar-sara fu mu mën a dem gànnaar fépp bi dem seet njëriñ ba mu ko ràññee turu fu mu ko yabal ndoxal di jàll noo defal ndoxal mu ne ko mbàkk ñëpp ñu dara fi sàkkoo lépp ne man Rijaal ndax li ñuy si fekk mbàkk yaa ngi seen saa bi bu leen woo mu ne ko ak ku dégg mu yow Rijaal seen bàyyi ba mosuñoo am benn taalibe mosuñoo am ñaari taalibe ab taalibe ko am maa la ko jox mais bi ko ci biir waaye woo ma woo ku ma neex góor ak jigéen man ma neexee fa ma neexee waaye ñooñu ne Rijaal li ma leen ci sant mooy ku jóg lu xam ne lu aw turam ko santam bis bu ñu la Rijaal sekk si taalibe sàngam borom mën na ko xanaa sa xel dina mos wala ci détail bi amoon mu ne ko waaw mu ne ko la sa xel ne gàllankoor Rijaal man tax boobu maa dafay lekk di la taal ko kon man sekk Rijaal ma daloon doon sonal safar ak suñu ma jëm ba di jàll lekk ji ci juróomi ne su ma la nekk cër kii surtout la woon cër yi Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul dana ko dajalewaat ñu teg ko ca loxo sànni ko ñam ñu jiir yow sama xas ma ne ma ne ma jël waaye man dina ko ñàkk cër ba di jàll lekk ji ci dundaloon bi bàyyi sëriñ Cheikh Fatou bàyyi Cheikh Ami Cheikh Rijaal bàyyi sëriñ Cheikh bàyyi sëriñ Cheikh Fenda maa ngi Cheikh Rijaal Bamba jëm Bamba maa ngi sëriñ Cheikh Fatou sëriñ Sam sëriñ Cheikh Ami Rijaal kooku moo dem indi ci Rijaal laa ñuy jógee tey ku ne bokkoo tey ko seen daa war a ree boo wër ci bañ sëñ bañ saaraat ni ma leer nga ñu ko seen xam yaa ngi bëgg Cheikh Rijaal ndax tey ku ne bokkoo dañ gën waa fi de ñu lay faral nga teg ne tey yëpp war a dégg ndax une amul lu ji sa doom day jënd bis ba si nga def joyeux anniversaire mooy lan maa ngi lay félicité ci bis bii abbi ba comme li nga wax seen abbi ba tuur yooyu yëpp ñun dañu amagul lool waa di faq dem sekk Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ne wa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxtu lahu aw saara ku ñu liggéey mbaa bu financement nañ ko jéggal fekk ay bàkkaar jéggal bàkkaar te fekk aajoom Cheikh Rijaal Seck gëm Bamba maamam bi dem fekk Sëñ Tuubaa ñu digal ko andil ko fii ñu fi dem tibb addiya di Sëñ Tuubaa dégg nga soxna Bintu Rijaal suñu xarit benn soxna Ami daan wax ne sa maama sarse oto bagage akum safaram addiya Bamba toftal te wenu mbëpp ginaar ndoro da jaaram dox ci Bamba ku defal loolu Cheikh Rijaal dañ fi ñëw fukki minute wax say ak ñett dem ñu ne ko lii nag ana doon ngay résultat booleel ndax ñoom dañoo xaj ci man kenn xaj ci waaye Mbàkke kenn ci rek sa bopp bu lay xëyal te sama bopp bu nekk si man Rijaal ndax yi raxas bii te nit la jaxaw ko teg barke Cheikh Rijaal dikk na ko tubaab si ma Samba Diop Sam na ko oto bi mu indaale yaa ko joxe chauffeur ba addiye nit ñi as goro du naan du tox kenn demu ko yaa ko joxe mu ne ko waaw xeeb ko lool mu ne ko ji jëf nag Moodu ma Samba da ko jébbale tey maa koy jébbale sëñ bi ubbi ñu fi si ne ko Mbàkke ci dina njëkk a topp laa mu njëkk a damal suñu tubaab gopp suñu ma Samba Diop Sam suñu tubaab boole ko coloré dama war a tóndoo kii tey di suñu Cheikh Amin Dial suñu Cheikh Diop ñu ko tudd suñu Moodu ma Samba Diop jërëjëf Seck kon lu ko waral coloré di leen suñu tubaab
bii suñ fekk lamp moom mu andaroon fu mu ko jëlee Cheikh Issa Diène borom jël lagan si Moussa Kane ku la di demal lagan Issa dimbal moo manu gan yaaram la wuute naag sagan Bamba ko ñàkk ci xel mi donc moom ñu xool Cheikh Dial kër ne ko tay na ko Mbàkke ñu ko Rasulullah sëñ Tuubaa daa moom bu lay seen dëggal yeeg mu ne ko Mbàkke ñu koy bindaat ñu ne anam boo xam ne ànd ak saxawal tàng woon fa dagal si ma sàmm ne ko ñu ne ko Mbàkke ki ko bis ma Jall ñu ne ko sukkur di jàll laa tuddee ko maa ngi sëñ Cheikh ami di jàll ngoog maa ngi sëñ Cheikh Fatou Seck Diallo moom maa ngi Cheikh Diallo lay gëm Bamba kooku tey dañu ko war a duggee fàttali ko wax jotaayam ya ñu ngi doon ne ko fii kay ku leen jébbalu soo sañee dërëm digital bii ba lakkee xëy na ñu ñëwoon jébbaloo foofu sa bër Cheikh Diallo bii daal di takk nit di takk ba dëgg bàyyi Cheikh am di Seck Diallo ak sëñ Cheikh Fatou Seck Diallo ak sëñ Cheikh Fanta Moussa Sadek sëñ Cheikh Tom Amé Diallo lay gëm Bamba lu ko doon gënd bu ko ñëwee ma xaj waaye bind ko moom dañu taw dërëm di jëlee fekk ko suñu bër la ko yéen li ngeen yor nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci buntu pot yii pot ñun nag ku ñaan ñàkk boo jëndee am koo xam ne dañ ne lay ni tëkk ci àdduna mais damaa seen alburax ba su ko toggoo bu seen te bàyyi Cheikh Mamadou Moussa Mbacké bàyyi sëñ Fallou Mbacké bàyyi Cheikh Abdou Ahad Mbacké bàyyi Cheikh Saliou ak Abdou Khadre ñoo doon seen alburax bi yot ci loxoom ba ñoo mën a lii dem àjjana wala foofu fas wax ay sow la abbu te foofu suudaal Jibril wa fii mos war a dul xale ko mu ma jënd ñu ne ma sànni foo ko gawaadi say sànn parce que ñoo ñoo demee ci ay sunu mo xam ne fu ko soxo xam mu xaw ba Sëñ Tuubaa Cheikh Dial ñoo ak sax Cheikh Dial seen dëkk ndax ay sow ko koy mané Yàlla lay gëm Bamba mu ne ko muy Sëñ Tuubaa taggal xam ba Cheikh Dial ne la ba ñu lay génn jamono fi bu ñu Sëñ Tuubaa taggal xam ba sama mbaa di mané jaar da wala xam ne kon man ko gëna lay doon do ko moy mané Cheikh Dial seen gëm Bamba kon ñu ñu nekk xorom ñu liggéey ba de jall na bi ci lu am xorom la ñu def ko koy bàyyi Cheikh bi ci Dial laahi ñu gën ko ñii ci Kaolack ñu bintu Dial di bàyyi suñu solo xam ñu Diallo Ndaay di bàyyi solo Kadar Dial di bàyyi moom bu Cheikh Dial di bàyyi solo bu Cheikh Dial ku ñu Cheikh Dial on suñu bàyyi fay jëng borom Dial ba ko maraat bala borom Dial ba ko bala defar taxaw defar naa ko ñu doom suñu ñu tay di ak suñu bi daaw ci suñu Dial suñu boss nga ne suñu ñu bëgg ci ko ñu suñu bala fay jëng bo non la suñu bala fay jëng ndaw la tay bak ak yëpp na leen mu tabal adresse ba ci suñu tuba ko ko Dial ma nga gëna yow ci ndaw ci ala bu jëna ko ko Diallo Ndaay ñu leen di ko Diallo waay jaaraama maam Rijaalullaay jaaraama maam Cheikh Issa am ca la bu boobee suñu Balla Fally moom seen doom jooju soxna bu see moomu yal na yàlla doon leeram dafa tànn soxna bu sa gerle man la sëkkoon ak man ñi ci kóllëre su ma sama jot boobu ma la wax ci benn doomam suñu mor ba samba kon dafa sëkkoon ak ñoom nga di ko wër lu ko mag ñi dañoo nawante woon ci suñu Tuubaa ndax kat min bi'i maa'un taaba masrabahu lakinnahu min xaliijil bahri aqtaaru taraa'i bépp jox koy naan ci teen na nga xam ne teen boobee ka ko may nëbb di jëme Ahmadul Xadim Xaadimu Rasuul kon Sëñ Tuubaa moo biñ def nga teg ndax loo taxee du Sëñ Tuubaa nga xeeb moo tax mu naa bira su man baara sami bira su man yu baari su mun taxemul baari toon ko tey kon bi yéen ñoom ñëpp lépp faal baabul moom dina maa ngi sëñ Cheikh Baye Góor ni France yi bëkk dégg ko tey bu ñu suñu yàlla dafa delloo mais bu ci ko ñu ko jeex na mu ne ko balaa ngaa gis sama sang bi juróom-ñaar fukki tudde aajo man Cheikh Fall Babou Mouride yi te Cheikh Fall ñu ko sant Fall waaye sant Fall sax leen sawar maa ko ne yow ba ñëpp ko bu demee ko xam ko yow ñu mën Fall kii bi Cheikh Dial Cheikh Fall la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah Right.
waaye lu mu defee wala sukkur waaye ak ba Cheikh Rafa nee na kon mu toll yàlla lu mu ne gën a màgg loolu laay jàpp ma fii Adam jàng leen kuy jàng loolu xam xooy ku ngi wuru ba lu bëgg am ko Adam am junne xam junne lu gën ñu ko am junne loolu naa am junne bi doom maa ko liggéey ba saa bàyyi faal bu sori yox ñett ba sànni ci këram ak xam dafa guddi ñu ko yox ñett ko dee bàyyi faal xam boo dee ñu ko gën dem dafa sàkk Cheikh am na sawar ci góor Cheikh Rafa ci maam góor Cheikh Rafa ñu ne ci xoro si bi yàtt ko rek daw faal lii daw ñu dem la doon solo sa bu jaar day bàyyi moo jóg fii léegi suñu fekkati faal dem suñu Cheikh Modou Mbenda ko jur ñu lay waxee ay firnde moo def addee léegi daam Modou Mbenda suñu lamp boo ko Turki Istanbul ñu koy wax lam faal Cheikh Modou Mbenda la ko tuddee kon ne ma bàyyi faal yaa ngoo suñu Cheikh Ndigal Fall rek dem ba ñu ne soxna si digal am gone mu ne tuddee ñu ko jàll ay gëm Bamba ay soxna ñu jàll ay gëm Bamba léegi sax yaa gëm Bamba yaa yàgg ko waay suñu Cheikh Ndigal Fall fekk ko seeti ko ñu leen ko Ndigal Fall doon ko tudd ci Amérique mu jox ko loxo safante moom dem seeti ko ñëw na ko Cheikh Ndigal Fall kuré yàlla wér yàlla nga yow kon yàlla gudd fan yàlla gudd fan kon yàlla di jekk digal yàlla nga jekk digal kon yàlla nga mucc yàlla nga mucc yow kon yàlla nga am xéwal yàlla am Cheikh Ndiaye seen seen sabat Mouhamed ñu dégg Cheikh Ndiaye wax ni rek parce que ñu ñëw guddi gi ci gàndar gi gaaw gi boo digal woote di ko fekk ñu fork ni ko fi ay fan gëmul nelaw na ko bàyyi xel da jàllaay benn bi ñu wax ñu ci tàllal loxo ñëpp ko suñu mbàkke waxee ñun amuñu ci xaj amuñu ci seen Cheikh Ndiaye ñoo ak Sëñ Touba xajam bi daw fi sax jamono koo xaj day doo fa kon kër gi ñëpp di koy yëkk ñoo ko sekk suñu Cheikh Fatou suñu Cheikh am di sekk Ndiaye ak suñu Cheikh Santal ak suñu Cheikh Diop suñu yee fi des ànd nañ ko lool ana si barki bi koo gis sa xol na boo bëgg lu baax suñu saama jàdd di siyaare suñu indi suñu indi wàcc boof ci suuf ne ko toogal ci kaw Bamba jàngoo suñu tuub Ibra Fall boo doon kuy jàng fa man wax suñu mawlida nabiyana babil huda fala yuhasabu xada sax tane man wax suñu man ak magal فمن يعاصم مولده نبينا به الهدى والعباد الخطاب واحترم الواجب addi Cheikh Ndiaye Fall rek waaw Cheikh Ndiaye Fall dama bëgg wax la dafa taxaw yoonu wër ko ku magal guddi Rasulullah yi am la ngay am waxtare man waa suñu kon warma leen ko te magal mo yor wàll yoon mo ku te ma ak teggin gën laa jëriñu waaw ku fi nekk warma ak ñàkk teggin jàpp fan daaw day ñàkk barke suñu seen ko mbàkk noonu la ci xarit bi so ñu gënal ko mooy borom jural ko ko ñàkk dal lo ba tax do suñu ci fante mu sekk ko ko noonu la mo ci xarit bi so di ko gi ñëpp ko def mas ko masal yaa koy gën a ñàkk barke waaye ko di ci dëgg sax mas ko ga matel di ko di ci aw fan yaa koy gën a ñàkk gàtt fan yaa koy gën a ñàkk barke yaa koy gën a gaaw a dee da daal jëm suñu taxaw na ci biir te la ko la barte Cheikh Ndiaye ñu ne dañ suñu tuba am na ñu jaay lahi suñu taxaw sama faate bi suñu wax ko yalla yow maqamat rijal bi la ko sax wasal bi dal ak ñu xam ni karamat rijal ci ko sey istafa dañ dal ñu mari jall ñu mari jall ñu mari naalo wa da ay suñu faate ñu ci am Mustafa ñu ci am Mustafa xet am Mustafa te am sa xam bi ko ay Cheikh Sidi Ndiaye dañ do sa Mustafa am na ko man Cheikh Ndiaye do mo na mo wax ñep ñu ngi Cheikh Ndiaye yalla ko yalla fay xër kalam ma xalaw dal noonu ñaan daal kenn ku nekk ka nga dembeel ne ko jàpp loxo rek ko ne ko baal maaq bu ne baax na làq yàlla jël ci réew suñu ci faatu taxawaay bi rafet na ak seen saam yàlla ñëpp am jàmm ku ne bokk ko may borom ñu ngi ak salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw moom kay alhamdulilah rek waaw su ko defee am nañ suñu gan yooyu du ñàkk nag ñu yëkkati fi kàddu waaye balay boobu ñu sant bu baax nag fédération Rijaalullahi yi nga xam ne ñoo saytu mboolem liggéey bi ne ci kër gi buñ ci tuddee ñaar rek wala ñett
day yóbbaale ñëpp suñu waxee Rijal Ñang suñu waxee Gora Xuma mi ñu jàkkaarloo suñu waxee Cheikh Moussa ak Serigne Mbacke Mohamed mu suñu Rijal ak ñi ñu àndal liggéey bi yëpp bërki dem rek li ñuy def réunion fii maa ngi leen koy wax naa leen dan noo noppal ndax gën ngeen maa gis sëñ Sam ci ndigal li gën ngeen maa gis gën ngeen a gis Cheikh Moussa biñ ci yoree liggéey day léegi man na fukki at ak benn ci ren li ñu fi dajale day ëpp na genn wàlla milliard ci xaalis ci lu jëm ci liggéey yi ñu def ci kër gi yaakaar naa war naa mat juróomi téeméer yu buñ ko estimé benn trace xaalis benn erreur xaalis mosuñ koo gis ci liggéey boobu loolu li ñuy firndeel mooy ñu ñu bokkal ca fu nekk ñu fay wootee laaj ñu xamal leen ni li ñuy def ci ndigalu sëriñ bi lañ koy def te liggéey bi ñuy liggéey teg nañ ko ci condition yoo xamante leer boo xamante ni nii lépp lu nit def dërëm bu nit joxe muy 100 francs muy 1000 francs muy 10 000 francs muy 100 000 lu mu mën a doon jëwriñu ca saasa la ñuy jàkkaarloog loola kon liggéey yi ñu am yëpp ñoom ñooy coordonné affaire yooyu kon bu ñëwee ba agsi fii ci liggéey bu metti la ñu nekk war nañ leen sant bu baax gërëm leen su ko defee suñu gan yi ñu leen doon présenté léegi kenn jógee ci président Aly Ngouille Ndiaye nga xam ne màggalu Daaru Xudoos la fa njëkk yable fekk man ak sëñ moo tax sëñ baa nga tugal biñ ñëwee mu ni daal dañoo gis président Aly Ngouille Moussa Thiam la yabal ku ñuy wax Thiam waaw ni dañoo gis liggéey bi sëriñ bi di liggéey ñu xemmen ko lool moo tax mu yónnee woon addiya ji bëgg ñu defal ko ci liggéey bi màggalu Daaru Xudoos tey lii bu amaatee nag ñu déplacé wu ñëw délégation bi Serigne Khadim Gueye ñii jiite ko mën nañ koy fay fekk sax ba walla du bañ loolu ànd ak suñu jigéen soxna Khady Fall Kamal mais di rakki Moustapha Fall Kamal xanaa buñ ko waxee xel yi dina sori lool ndax lu tuut la woon ci wetu suñu am di kaset yaa ngi fi muy tudd di ko cité wax na ma ci làmmiñu boppam bu ma dee waxtaan suñ andi laa nampe loolu moom Kamal te rakkam la suñ jigéen boobu ñu àndal di suñu mbokkeet nag kon kër gi seen kër la Serigne Khadim dañuy jël kàddu gi rek loo yëf yu xat te soo demee itam li ñu kàddu yu cant yeeg nuyoo yi ñu leen di delloo Serigne Sam dina ko dafa ñaale ci sa biir kàddoom bisimilah ndax micro bi mën na àgg foofu wala mën na fa àgg waaw ku jël ngay déplacé bu dee mën na fa àgg waaw moom tey santati nañ baax rek waaw moom daal wax dëgg yàlla taxawaay rafet na lu mat la na itam yàlla nañu sëriñ bi nungul rek waaw macha allah bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim maa ngi siyaare mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew yëpp di siyaare yu góor yi ak yu jigéen yi di siyaare njabootu sëñ Sam Seck yëpp maa ngi leen di siyaare ki ci bunt bi ki fi teewal tey jii jataay bi di sëriñ Cheikh Fatim moom laay jox kàddu gi mu siyaareel ma ko mbokki taalibe yi fi teew yëpp di ñaan yàlla sunu borom bi buur yàlla gën leen a dimbale gën leen a boole ndax fii ku fi ñëw xam ne wax dëgg yàlla mbooloo mooy doole te moom lañ fi gis kon ànd gi ak bennoo gi yàlla na ko sunu borom gën a dolli ndax moom lañ leen di ñaanal fii nag ñàkk fee ñëw wóor moo tax gannaaw buñ siyaaree mbokki taalibe yëpp comme kàddu gi ñi fi war a jël bari na ñu bëgg koo gàttal te bañ koo guddal maa ngi ànd ak président Aly Ngouille Ndiaye moo ma yebal boole ma Serigne Khadim Gueye ak Djili Bey ak soxna Khady Fall nanu bu ngeen demee na ngeen ma présenté pour wax ne bu sañoon moom ci kattanam fas na yéenee ñëw fii teew ndax bépp bis boo xam ne dañ koy wooteel ci njabootu Serigne Touba nee na bu sañoon teew ndax ab taalibe leen ñëpp
li ma ko ci dolleel tam waxal ma ko mu ne ma fii ku fi ñëw te jaar ci dëkk bii nga xam ne fi la sëñ Sidi Mokhtar noppaloo daan ñëw xam nga li jaadu ci dëkk bi ndax feel la ko fa def ab taalibe rek ko fa def te moom it ab taalibe la comme am na yéene ànd ak yéen ci màggal gi ba lépp lu fi manqué insha allahu rabbi mu def ko am na ci yéene bu baax a baax te ñun ñii ci toog it ay taalibe lañ te lu baax rek lañ bëgg képp ku bëgg lu baax nag fuy taalibe dajee di fa dagaan lu baax am nga droit xalaat ka ñaan ko yàlla defal la lu baax lii nga xam ne moom lañ dëg mali sëñ bi na nga nu ñaanal nuy ndax ma it wax dëgg yàlla ñaanal ko di ndax dañoo bëgg sëriñ Tuubaa bëgg sëñ Rijaal Sekk gëm Bàmba di ko ñaanal it yàlla suñu borom dellu si waat ko ci jàmm ak salaam buur yàlla mën na ko yàlla def waaye buñ sañoon nag lii nga xam ne dañ koy séddale wax dëgg yàlla mu tege suñu loxo nangu na ko sàkkul ci suñu borom ndax suñu borom mooy séddale te bis bi bisub sëriñ Tuubaa la ndax taalibu sëriñ Tuubaa moo fi nekk kon nag am nañ droit di ñaan ci yàlla suñu borom bi jagleel na ko noo ngi ñaan buñ ko dee woote déwén yàlla na nu yàlla dimbale ñu ñëw ànd ak moom te boor yàlla def ko président de la république ñuy ñaani képp ku fi teew ren jii yàlla na la yàlla dimbale bu déwénee nga teewaat fi képp ku jëf aw ñaqam ci màggal bi yàlla na la yàlla dimbale fulal la ko ba déwénee ci jàmm nga ñëwaat ci jàmm ci barkeb sëñ Tuubaa sëñ bi rafetlu nañ sa teewaay ci bis bi lii nga ko toll ndax nit ki ak njaboot boo ci nekkee da nga ci gis loola neex da nga gis loola naqar waaye da ngay muñ te xam ne yow la yàlla nekk tekki boobu gannaaw yaay ci bunt bi ndax ki nekk ci bunt bi yaay la ko teg kon yàlla na leen yàlla gën a boole ngeen yàlla gën a àndandoo nekk benn barkeb Seydina Muhammad maa ngi jégalu ñëpp gërëm ñëpp baal àq ñëpp na ma ñëpp baal jërëjëf kon sëñ Ngir Diall maa ngi lay siyaar yow bu baax a baax di rafetlu it sa diggante président Ali ndax li nga def lépp it xaju fi waaye xam nañ ko kon yàlla na la yàlla mi mën a fay gis nañ lépp wax na ma it fu mu jaar ak yéen ak li mu yónni woon caamit mu jaar ci lépp wax na ma ko waaye daal lépp ci gàttal daal mooy yàlla na leen yàlla gën a dimbale jàppale leen ko barkeb Sëriñ Tuubaa maa ngi jégalu ñëpp nag waaw maa ngi jégalu bu baax a baax waaw maa ngi jégalu. kàddu yi am na solo ca sëriñ bi dégg na ko waaw fii daal moom jawrin ma ne kàddu yi wax bi rafet na kàddu yi am na solo nuyu leen ñu président bu ngeen àggee ñun daal comme jaar ngeen ak seen oto ba ñëw fii te yëf yi moom kenn ku ne daa jóg di wut yàlla nag mooy joxe waaye nag su la ko joxe day am sabab te loola yéen a ngi ci sabab lu yéen a ngi ci sabab lu ñu ngi leen bàyyi xel bu baax liggéey kër Sëñ Rijaal gi liggéey Sëñ Rijaal bi laa kuñ ci fekk duñ la yemale nag kañ ci fekkul wala xamuñu foofu rek la ñuy yem kon li des ci kàddu yi Sëriñ Sam dina ko mottali kon sant nañ bu baax a baax a baax jërëjëf jërëjëf waaw ak sa jërëjëf waaw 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 jërëjëf waaw xam naa ni Baye Diop ñu jiite délégation bi ni mu ko waxee lépp mat na waaye dafa am benn kàddu rek bu ñuy dolli boo xam ni Serigne Senghor moo ko laajoon Serigne Abdou Lahad Mbacké Senghor dañu ko woon Serigne bi dama lay laaj fu Touba yi am ak ñan ñooy waa Touba Serigne Abdou Lahad ni ko Touba mooy Touba ak lu aju si Touba mun ko waa Touba mooy waa Touba ak fu fi mën a nekk ci àdduna yi ñooñu waa Touba kon loolu day firnde ni waxaatam ni ko Abdou Diouf dañu kon ba mu koy dañu ko département bi lu fi waay def Serigne Touba nga ko defal waaye gën naa yaatu loolu ndax dañu ko dëkk boo gis ñu sanc ko ci fii Serigne Touba moo joxe ndigal la ñu sanc ko fa Baye Diop sëñ bi wax yu am solo la wax waaye bi ñu ñëw ba jaar si yoon wi maa ngi koy tooñ ñu ko yow de Baye Diop xanaa bis bu nekkee président la bu àll nekk yoon wi moom lañ jëkk a defar nga xam ne yow bis boo fi del siwaat di nga jaar si tëli wax naa ko loolu ñooñu koy seedal xam naa ni wax ji mat na loolu rek la ñaari xis weer la ñu bëgg a doon jërëjëf Seck jërëjëf sëñ Cekkeen ak sa jërëjëf macha allah kon da ngeen di may tuuti sëriñ bi yëkkati kàddu wala am sëñ Sam mooy war a jël bu noppee li des ci kàddu yi sëñ Cheikh Fane ba àggale ko wala am wala bu defee présentation bi rek bu ko defee yéen moom loolu di ñaan gi
waaw waaw bisimilah kon Serigne Sam ñu ngi jël kàddu gi di la ko jébbal waaw. barke bi wax may dañ ko tudd waaw koor moo gëm Bamba voilà aw koor waaw li ñuy wax ku matul mënoo matale waaw doomu aadama moom matul ndax yow laa jiitaloon ci kàddu yi ci kàddu ndogal waaye gis nga kii bi jàpp ma rek moo fàtte ko kon sëriñ bi waaw ndogal gépp ñu ngànk liggéeyu bis bii te jiitu ñun ñu ànd ak ñoom ci liggéey boobu ba mel nii mu mel ñu defoon ko daaw def ko daaw jéeg seen kàddu ñu ngi ko jox Andri Dial mii kon nga yëkkati kàddu ci seen tur. mooy wax gars yi di leen xam nga boo nee ci affaire yi li muy daw li ngay dawee bari. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te jox kenn ku nekk wàccuwaayam di ñaan ci yàlla mi am lépp man lépp may sëñ Rijaal Gëm Bamba ak wér ba yàlla dellu si waat ko ci njaboot bi maa ngi wax ci turu daayira ndogal waaye amaa daayira ndogal li ñu war a wax lépp jëwriñ wax nañ ko kon dañuy sant rek tey soññee daayira ndogal képp koo xam ne bàyyi koo nga fenn ñëw fii ci bis bii ak noo ci jàppe ak loo ci jàppe waa daayira ndogal ñu ngi leen ci sant ndax li tax ñu leen ci sant sëñ Rijaal Gëm Bamba màggal yi bari na màggal gi nga xam ne mën nañ ne mooy màggalu ahlu Rijaal gépp ne yëkkati ko jagleel ko waa ndogal ne waa ndogal dee leen ko saytu waaye nag peccum liir su neexee nday jaatee ca waxee sëñ Tuubaa comme nër ta fay du la liggéeyloo sëñ Rijaal it comme nër ta fay du la liggéeyloo ñun nag tiituñu ragaluñ fu ñu jëm ndax saay fu ñu xoolee danañ gis sëñ Rijaal saay fu ñu geestoo ñu ngi ci suñ ginnaaw dara jafewuñu ci liggéey bi dara diisut ci liggéey bi itam lépp a yomb ci ñun waaye nag sëñ Cheikh Fatim ñu ngi lay seereel sëriñ bi ne waa ndogal ñoo ko amee lu cant ndax lu toll nii ku la ko jox war nga koo sant lu toll nii kuñ ko jox war nañ laa sant kon waa ndogal nee na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkku ñëpp yàlla miy def jàmm yàlla na defal ñëpp jàmm bu ëllëgee yàlla na ñëpp màggal si ci jàmm te bu ñuy màggal si waat yàlla nañ fekk sëñ Rijaal fi mu toog ànd ko rakkam yi loolu rek la daayira bi ñaan ñun nag xooluñu dara jàmbatuñ dara ndax sëñ Rijaal a ngi nii toog sëñ Rijaal a ngi nii toog kàddoom la ñuy déglu kàddoom la ñuy doxe kàddoom la ñuy waxe xanaa yéen la sëñ Rijaal di wax def leen nangam waaye ñun yéen rek la ñuy déglu daayira ndogal foofu lañ tënk ñun amuñu lenn lu may baabóori sëñ bi lu ñu sëñ bi def sëñ bi du santaane luñ mënu te sëñ bi luñ la sant def na ko def kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm wax nag daa jafe biñ ma joxee ndigal rek laa jot waaye kon du ma jël kàddu di wax kon sëriñ bi du ñu la wax ne la ñaanalal taal bi yaa ngi ñaanal taal bi ndax kenn ku nekk boo sañoon sa njaboot ñoo fi gën te ñun sa njaboot la kon sëñ bi ñun ñoo lay ñaanal nga yàgg boo fi yàggee rek dina neex jërëjëf. waaw koor xaw a mujje lijjanti ba bokk ci ñu mujje rek ndax kàddu yi mënu woon ñàkk jërëjëf kon xam naa santante la rek te loolu sëriñ Sam mi bëgg a yëkkati kàddoom dina ci ñëw ndax moo yore kàddu sëñ bi kon sëriñ bi ñu ngi lay jébal kàddu gi rek bisimilah bu ko defee boo tegee sa kàddu li des ci kàddu yi rek sëriñ Cheikh Fatim mottali ko waaw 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 bàkk bi waaw waaw bàkk bi waaw
Rijal TV. La ilaha illallah ya Rab. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Abonnez-vous sur Rijal TV. Rijal TV, c'est une vie tassare ak di yaatal lu baax.